Loot mooy kan? Loot ibnu Haaraan ibnu Taarix di doomi mbokkum Ibrahim, muy doom la ci Seydina Ibrahim. waxoon nañ ca la wéy ni Ibrahim dafa gàddaaye woon ca madinatu dëkkub Harraan. Harraan ma nga ca càmmuñu réew ya nekk ci diggante dexub Dijla ak Furaat. foofee la toxoo woon ñëw Filistin ànd ak soxnaam Saara ak ñi ko jote gëm, te ña ko jote gëm it Loot moom yi di doomi mbokkam moo ci jiitu woon. Ibrahim ànd ak Loot ñu demit Misra. bañ demee ba Palestine ba defa gàddaay dem Misra ñoo àndoon ginnaaw bu fa xiif boobee tasaaroo ca Palestine. bañ demee ba mu woyof ba bekkoor boobu woyof lañ delluwaat jóge Misra ñibbisi ànd ak yor jur gu bari boo xam ne dañoo wax ni buuru Misra moo leen ko jox. waaye bi ñibbisee Palestine sàmmukaay xat ba seen ñaari jur xaju ci, ay xuloo yu bari it daan am ci diggante ñi sàmmal Ibrahim ak ñi sàmmal Loot. Ibrahim foofu la gise ni dafa bëgg a séddoo suuf si mook Loot ngir juyee yooyu di am ci diggante sàmm yi mën a wàññi ko. moo tax mu wax Loot ni ko mën ngaa tànn béréb bu la gënal ci ñaari béréb fu la gënal rek ci diggante fee fee nga féete fa. Loot tànn Ordon fa la ñaari dëkk yi nekk muy Saddoom ak Amora. Loot dem ca dëkk ba ñuy wax Saddoom nekk fa, waaye ñu doon waa dëkk boo xam ni dañoo doonoon ñu kàccoore, doonoon ñu yéefare, doonoon ñu ñaaw jikko, doonoon ñu ñaaw aw doxin, ndax dañu daan def li wala fi tuddee addu kalpe, mooy di kar nit ñi ci yoon yi di nangu seeni alal. seeni penc it ñu dafa jëf-jëf yu ñaaw yu bari, lu ñaaw lu ne rek sax loo yaakaar rek ni bokku ci ca la bokk. waaye noonu it ñu sos nag façon ñaawteef boo xam ne kenn jiituwu leen ci doomi aadama yi, mooy liwaat, mooy góor buy doyloo góor di sëy ak moom. loolu moo sabab sun boroom yabal fa Loot ci ak yonenteem ngir mu jubal leen ak wattandikuloo leen ñaawu jëf ji ñuy jëf. Loot woon nitam ñooñu ci ak gëm yàlla, ragal loo leen it mbugalum yàlla, soññ leen it ci bàyyi jëf ju ñaaw ji ñuy jëf. ñi leen it yonente laa bu jóge ci seen borom, sun borom mooma doyloo ci jotal ak yonenteem, wattandiku leen mbugalum yàlla te topp samay ndigal yi ma leen di woo jëme. te na ngeen xam ni soxlawuma ci yéen ab yool, lii ma leen di woo sàkkuma ci yéen daray àdduna, sama bi yool yàlla ma ko yore. te na ngeen xam ni yellu ci yéen ngeen di yàq seeni jikko, di def ay ñaawteef ci góor ñi, bàyyi lii leen seen borom daganalal muy seeni soxna. ni leen man de xawma yàqu gi ngeen yàqu ba tax ngeen def lii lu ko war a waral ci yéen. ni leen yéen di ñu jéggi dayu ngeen ci mooy gi ngeen mooy yàlla, toggoo gi ngeen toggoo ñaawteef bii ak mooy yàlla gii de jéggi ngeen dayo lool. te ñaawteef fi mooy li ñuy tudde al liwaat, te mooy góor guy sëy góor. waaye ñoom dafa mel ni dañoo tëx gumba lu la mu leen di wax dégguñu ci dara. lañ ko tontu daal mooy yedd gi ngeen yedd daal boo ko bàyyiwut danañ la génnee suñu dëkk bii. Loot tontu leen ni leen man de lii ngeen di def ñaawlu naa ko te bañ naa ko. loolu yi la suñu borom di nettali ci ay yi kaddabat qawmu nuuhin al mursalin iz qaala lahum axuuhum luutun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiicuun wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin atatuuna dukraana min alalamin wa tadaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum
bal antum qawmun aadun qaalu la in lam tantahi ya luutu la takunanna min almuxrajin qaala inni li amalikum min alqaalin. loolu yi ma doon leeral léegi ci wolof moom la sunu boroom wax ci aaya yooyu. waaye mu mel ni niti Luut ci jaxasoo gu góor ñi daan jaxasoo ak góor muy ñaawteef bu ñaaw a ñaaw, waaye yemuñ ci boobu rek de am na yeneen ñaawteef yuñ ca boole yoo xam ne dañ ko daan fàggu, ndax dañ daan def lu ñaaw ci pénc yi di addu kalpe nit ñi waaye tukki yi ñuy leen dogale nangu seeni alal. ñaawteef yooyu nag lu boole yëpp ñaawlu ko, moytandiku loo leen mbugalum yàlla, waaye rek ñu continuer ñoom ci seenu réer ba dañu mujj sax ni Luut bu fekkee li ngay wax dëgg la lii nga nuy xuppi ci ay mbugal andi ko. loolu mooy li alquran di wax ne wa Luutan iz qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin a innakum la taatuuna alrijala wa taqtacuuna alsabil wa taatuuna fi naadikum almunkar fama kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu tina bi azabillahi in kunta min alsaadiqin. biñ demee ba wax ko loolu nag Luut amul mel pexe, waaye suñ borom ma nga ci ay pexeem. malaayika yi nag ñi ngi ci yoon wi jëm Sadom. xisa Ibrahim waxoon nañu ca ni malaayika yi dañoo wàcc ci Ibrahim jaar fa jëkk ñuy dem Sadom ca niti Luut. bi ñëwit dañoo maas kaw ngir jëmmi ay xale yu góor lañ yore. bi ñëwee foofee lañ ko bégale nguur su am xam-xam te mooy Isxaaq. bokk nañ ci dañ ko xibaarit ne ko ñun dañ fee jaar ngir jëm ci niti Luut war leen a alagi. ñu ko waxee loolu Ibrahima dafa génnewu bi mu xamee ni malaayika yi dañuy jëm ca Sadom ngir alagi leen. mu doon werante ak ñoom werante yi gudd werante waa Alxuraan tudd na ko, waaye Saïd ibnu Jubayr ak Suddi ak Qataada ak Muhammad ibnu Ishaq wax nañ ne Ibrahim dafa daal di tàmbali di werante ak ñoom ni leen waaw ndax yéen ab dëkk bu ca lu mat ñetti téeméeri jullit nekkee da ngeen ko alag. ñu ne ko déedéet. mun leen bu fekkee ab dëkk ñaar téeméeri nit nga fa di ay jullit ndax da ngeen ko alag. ñu ne ko déedéet. mun leen waaw ab dëkk bu fa ñeent fukki jullit nekkee ndax da ngeen ko alag. ñu ne ko déedéet. mun leen fukki jullit ak ñeent buñ nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alag. ñu ne ko déedéet. Ibnu Ishaq wax na ni àgg nañ ci sax ni ko ndax benn jullit bu nekkee ci àgg na ci moom Ibrahima laaj leen ni leen ab jullit benn jullit képp bu nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alag. ñu ne ko déedéet. mun leen inna fiiha luuta Luut ma nga fa. waaye ñu ne ko ñoo gën a xam ña fa nekk xam nañ ne ma nga fa danañ ko génnee mook waa këram, waaye lii nag bu ci sonn ndax dogal la bu jógee suñu borom ba noppi te dara mënu ko teem. loolu Alxuraan di wax ni walamma dahaba an Ibrahima arrawu wa jaathu albushra yujaadiluna fi qawmi Luut inna Ibrahima la xalimun awwaahum munib. malaayika yi wàcc ci Ibrahim mu di leen ganale. bañ jógee ca Ibrahim ñu dem ca Luut. léegi nag ñu ngi wàcc doon gani Luut. kon malaayka yi noonu la ñu bàyyee Ibrahim daal di jëm ca dëkkub Sadom wàcc ci Luut doon ay ganam, waaye mu umpule leen nag xamut ñooy ñan. waaye mu seenewu lool ci dëkk gi ñu dëkk ndax dañoo doon ñu taaru doon ay xale yu góor yu taaru, waaye rek mu daan tiit lool jalgati nitam ñooñi te xam na ni it moo leen war a aar. loolu tax mu wax ci xelam tey day bis bu tar la ci man, bis bu metti la. Abu Hamza as-Samali wax na ni dégg wax nañu ni màndarga mi doon dox diggante soxna Luut ak nit ña bu ay gan ñëwee da yebal ndaw ni leen toppatoo leen xorom. loolu bu ko masaan wax da leen di woo ci ñaawteef boobu yi pour ñu war koo def ci nit yi ci gani Luut yooyu. jigéen jooju kon moo xibaar nit ñi ni leen lu am na ay gan ñu fi ñëw, daal di ñëw bu gaaw. mooy li alxuraan di wax li fa jaahu qawmuhu yuhra'una ilayhi
wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aat. Luut bi mu gisee nit ñooñi ñu dajaloo ci peggu këram mu xam li leen tax a jóg muy lu ñaaw képp, mu daal di wax ak kilifa ya ni leen ñii de samay doom lañ, bu ngeen bëggee ma may leen moo gën ngeen di def lu ñaaw lii ci gan ñi. baatub haula ay banaat yi am na ci boroom xam-xam ñu wax ni doomi jullit yépp la ci jublu, ndax yonent bu ne mooy bàyyu aw xeetam, kon xeet yépp la ca jublu. waaye rek ñoom itam ñu ni ko yaa ko tay ni loolu taxu ñu jóg, liñ bëgg xam nga ko. loolu ni leen man de bëggoon naa nit ku amum xel nekk ci yéen ba xamal leen lii ngeen nekk ni mu ñaawee ak ni mu dëppoo di ko ak xalaat bu rafet. waaye biñ ko sonalee ba sonal ko ba mu àgg ci yemukaayu jaaxle, Luut waxante ganam ñooñu nag ni leen dansé bu rëy de mi ngi nu wër fi mu toll nii te jaaxle naa ci, te bu fekkoon ni sax su ma àndee ak yéen danaa am kàttan gu ma mën a xeex ak ñoom du ma jaaxal, ndax kon dinaa jànkonte ak ñoom. bu ma amoon ak giir mbaa mbooloo may défendre sax de ba tey dinaa leen wooy ñu jàppale ma, mu jaral ma xeex ak ñoom. waaye nag dama amul ñenn ñu ma jàppale ñoo xam ni ñoom laay dimbandikoo ngir aar leen, ba tax na day omu mel pexe ci jànkonte ak ñii ngir aar leen ci lu ñaaw liñ bëgg ci yéen. la alquran di wax ni walamma jaat rusuluna luutan si'a bihim wa daaqa bihim daraa wa qaala hada yawmun asib wa jaahu qawmuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'at qaala yaa qawmi haa'ulaa'i banaati hunna atharu lakum fattaqu llaha wa laa tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid qaalu laqad alimta ma lana fi banaatika min haqq wa innaka la ta'lamu ma nurid qaala law anna li bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid. baatu aw aawi ila ruknin shadid jàng nañ ci xadis yu wér yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yal na yàlla yaram Luut ndax mi ngi wéeru woon ci ponk bu dëgër la wéeru woon muy yàlla. mbugalum yàlla ci niti Luut, mu fassiroone yi wax nañu ni Luut bim aar nit ñi tere dugg di jañante ak ñoom bunt bi dañ ko tëj muy jañante ak ñoom ba pexe amatul ñu koy sàkkoo ubbi di sàkkoo dugg ñoom itam mu waar leen ci ginnaaw bunt bi, waaye dégguñ waaraate wa ba mu demee ba xat nag malaayika yi wax ak moom feeñu ko ni ko yaa Luutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka. dañ ko leeral leen ni ko ñun ñi ay ndawi sa borom lañ duñu agsi ci yow, bul ci dara. Jibril dafa daal di génn daal di fab mel laaf mi dam ko lëppale ci seeni kanam, ñu daal di gumba di làmbutu di tañaxu ci mbir yi di delluwaat fañ jóge woon. la alquran di wax ni wa laqad raawaduuhu an dayfihi fa tamasna a'yunahum. malaaka yi ni ko duñ mën a agsi ci yow, duñ la lor, duñ la gàcceel ci nun it. ni ko yow yaag sa waa kër na ngeen fi jóge njël dem te génnee leen dëkk bii, ndax ñun dañuy ñëw ngir alag si waa dëkk bi. bu kenn gestu ci yéen nag, bu ngeen déggee riiru mbugal mi bu kenn gestu te mooy walaa yaltafit minkum ahadun, mooy danañ musal ñëpp waaye nag illam ra'atak ba mu des sa soxna si day moom comme daf laa wor te bokk te yow gis-gis to yow ci diine jàppale yéefar yi, kooku moom du génn ànd ak yow ndax lii daal ñëpp dana ko dal. te rendiw bi ñu am ak ñoom mooy suba, te suba sureetul. inna maw'idahum subh alaysa subhu bi qarib. sun borom bi mu wàccee mbugal mi mu dogaloon ci niti Luut dañoo jëllar bi dëkk ba la féete woon kaw féete suuf ak ñu taw ci seen kaw ay doj ci biir loolu, ay doj yu dëgër yoo xam ni da doon xëpp ci seen kaw ci toftaloo
mu doon mbugal mu bàyyi ko ci suñ borom jëm si ci ñun. dañuy wax ni Jibril dafa ñëw roof laaf mi ca ron dëkk ba yëkkati ko ba juróom-ñaari dëkk yépp nag la boole, juróom-ñaari dëkk ak mbooloo ma ca nekk. wax nañ ni matoon nañ 4 téeméeri nit, am ñu ni mat nañ 4 junniy nit ak la fa nekk ci ay ndundat ay baahima ak la topp dëkk yi ci ay suuf yu ñuy baye ak ci béréb yooyu yëpp daf ko yëkkati ba jot bañ jege asamaan ba malaayka yi di dégg sabuk séq yi di dégg bawu xaj yi mu jàllar bi ko mu ko jàllar bi ñuy jiitu ñu tofal leen ay doj. loolu mooy wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiil mooy doj bu dëgër bu am doole. béréb bi nga xam ni fii la leen buggal ma jote woon moom la ñuy tuddee jamono bi ñu toll al bahr al mayit, am nañu ko waaye bu xayratu Luut. ay xibaar dikk na ci at yi ni gis nañu ay jeexit yu bokk ci jeexiti dëkki nit Luut yooyu. bind yi ñu war a jànge nag ci xisab Luut la ca jëkk mooy wattandikuloo nit ñi jëfi niti Luut. alxuraan ñaawteef boobu jox na ko itte lool, melal na it ñi koy jëf ci ay melokaan yu ñaaw yu bari yoo xam daf ko ŋàññi, ndax melal na leen ci jalgati bal antum xawmun aaduun, melal na leen ci ak réer bal antum xawmun tajhaluun, melal na leen ci ak ëppal na leen bal antum xawmun musrifuun. ànd ak nag melo yooyu yëpp nag teewul jamono bii nu toll bi nit wootee ak egg ca njobbaxtanul xam-xam, bi nit wootee ni àgg na ci njobbaxtanul civilisation, teewul ñuy dégg ci dëkki occidentaux yi ñuy jànkoonteeg ñaawteef bii ba àgg sax ci wutal ko ay loi daganal góor mën a denc góor, jigéen mën a dencante ak jigéen. mu doon lu kiimaane lu dëggal alxuraan ni melal ñi lànk ay njàngleem weddi ko, mu melal leen ci ni in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabilan. melal googu mu leen melal ni ñoo baahima yi ñu dem mbaa ñu yées baahima yi, fi nit demee ba àgg ci jàpp ni àgg na ci yemukaayu xel, àgg na ci yemukaayu civilisation, ci la dëppaate ba yées baahima yi. mooy luwaay yooyu ñu nga xam ne occidentaux yi ñoo ko génne, ñii topp ci seen ginnaaw nag di def lu ñu rëdd ñu dëgg la, mel ni ay jaam yu leen di jaam, jàppee leen lu mel ni ay yàlla yoo xam ni la ñuy wax laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wa laa min xalfihi, topp ci seen ginnaaw ba jamono bi ñu toll nii luwaay yooyu mi ngi romb daal di ñëw. jullit yëpp war nañu bàyyi xel ya cay topp. danañ ci jànge ni lor mi ngi lor a ngi ci wàllu société, waaye lor a ngi ci it ci wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama. loolu société bi mooy jigéen dootu amati góor gi du amati doom, ndax jigéen mooy am doom, góor du am doom. buñ demee ba jigéen mën a yem ci jigéen, góor mën a yem ci góor, loolu la muy tekki mooy bëgg a jeex xeetu nit ci kaw suuf. waaye li mu lor ci wàllu wér-gi-yaram li ci gën a feeñ mooy dafay sabab défense yi suñ borom bindaale doomu aadama te mooy anticorps yi dafa leen di rey liwaat, te mooy jëf-jëfi nit Luut dafay rey anticorps yooyu ba dootuñu liggéeyati lañ waroon a liggéey. loolu mooy tawati sida ji tasaaroo ci àdduna bi, te gis nañ ni sida mi ngi ëpp ci béréb yi ñu gën a jëfandikoo jëf yu ñaaw jooju. loolu ba tey na ko nit ñi bàyyi xel ni bind la bu ñuy jàng ci xisab Luut. ñu jàng ci it
mbugal mi suñ borom di mbugal ñi jëf jooji. alxuraan leeral na mbugal mu tar mi nga xam ni jotoon na ña doon jëfandikoo ñaawteef boobu. waaye wax gi it jubluwu ci dara lu dul bëgg a moytandikuloo nit ñi danger bi leen war a fekk ci bu ñu defee lu mel ni la ñooñee doon def. Saddoom mooy dëkk bi nga xam ni ñaawteef boobu dafa tasaaroon. alxuraan leeral na la ko dal ci mbugal ndax dañ koo jàllar bi la féete woon kaw féete suuf ñu taw ay doj ci seen kaw. kon alxuraan mi ngi moytandikuloo mboolem xeet yi ci ñuy fàggu ñaawteef boobu bii. waxuma la fàggu gi waaye noppi ci ñu di ko def nga ne ca cell képp rek danger ngi ci biir ndax bu xasee bay ñëw du bàyyi kenn ndax mbugal ma bu xasee bay ñëw ñépp ca lañ ba ca baahima ya ak ndundat ya sax lépp lañ jàllar bendoo soxlaatuñ seen dara. te alxuraan kat bi mu demee ba tudd niti Loot ak la leen dal ba noppi da caa teg ni wa ma hiya min az-zaalimiina bi ba'iid. te mooy loolu yi nag soriwut tooñkat yi jamono bu ne lu mel noonu mën na leen a dal. dama ragal ni jafe-jafe yi am ci àdduna bi mooy tremblement de terre yi di am ak ay tabax yu rëy ak sécurité bu toll ni boobu bi ñu doon wax ci Amérique amuñ lu may tabax ya fa gënoon a gudd ñu jekki-jekki ne daanu na te xamuñ la ko daaneel. lañ ca ferewoon it ñu ferewaat lu ni toll ci lijjanti la ko daaneel. loolu damaa ragal ni bon yii di am ñëpp ni ci cell ñooña daganal ko ba noppi avancement scientifique bi ñu avancé ba ñëpp topp seen ginnaaw tax na xel dajut sax dem di leen jéem a waat naa leen yàlla nee na mbaa yonent bi nee na ndax lu lépp dañ koo teg ci suuf gëm seen bopp ba def yàlla wujj jàpp nañ ni boo ba foofee Namros àggoon mooy ba Ibrahima ne rabbi lasi yuhyi wa yumiit ñoom daanaka àgg nañ ñoom itam ci di wax ni ana uhyi wa umiit. waaye nag jullit bu ne rek nay bàyyi xel ni yàlla li muy nettali ci ay xisse ci alxuraan lam ci jublu mooy nga xool xam ni nit ñu baax ña lañ amoon te lu baax may leen ko yoon woowee mi ngi fi saa boo ci jaaree lu baax loolee jomb la. waaye ñu bon ñi muy leeral it nag nga xam ni lu bon loola ñu daan def doonul lu dañ doonul lu jomb te ba fi ñu toll nii nit ku ca nekk loolee mën na laa bañ a sori. ñaareel ba it ñu war cee jànge ni yonente bu ne dafa am bu ko alxuraan di nettali day seet la gën a ñaaw ci luñ daan def la société ba doon dund mu waxee foofa waaye du jàgg yooyu képp ñooy ñaawteef yi. jamono bi ñu toll nii kuy jàng xisasul ambiya yi ku ne dangaa war a bàyyi xel ni nit ñi am na yeneen ñaawteef yi ñu sos di ko dund. alxuraan mën na ko bañ a tudd maa ab junj képp ci la koy tudd yooyu yëpp nag yu bon la yoo xam ni buñ koy dund la fekkoon ñooñee ca la ñu daan def mën na leen cay fekk. jamono bi ñu toll gerte saaroona lool ci adduna bi kuñ teg ci place ku ne yaa ngay seet ku la neexal yaa ngay seet noo lekkee alal nit ñi. naka noonu ñi nga xam ni borom yi doole lañ ñu ngi takkatoo daanaka di jaar ci kaw ñu néew doole di jàll. gouvernement yi di tege ay loi yu diis yoo xam ni daanaka dañuy mel ni kuy dund ci kaw nit ñi lu mel ni ñu dénk la ab poste ci misaal nga xool poste bi di bëgg a daan te ñu ëpp ca ñay liggéey ca biir gouvernement boobu wax ni ñooy saytu nit ñi lañ war a fay ci ay droit duñ ko fay ñu fab nag tegandaa yooyu jamono bu ne di ko teg nit ñi muy gën a diis ci baadoole yi te duñu xam fenn fu ñu koy lijjantee duñu xam fenn fu ñuy wéeru. nañ xam ni sunu borom mi ngi gis yépp te bu mbugal mi xasee ba ñëw du bàyyi kenn. loolu jamono bu ne nañ koy bàyyi xel. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci tegandaay yu ñu war a teg kuy jëfi niti Luut mooy man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaila wal mafuula bihi. loolu Ahmad ak ashaabu sunan yépp ñoo ko nettali. ne ko borom xam-xam yi dégg nag ngirum imam Shafii yi ak Ahmad ñoom gis nañ ni ki jëf-jëfi nit Luut dañ ko war a jam moo xam sangewu na wala sangewu wut. imaam Abu Hanifa moom gis na ni kiy jëf-jëfi nit Luut dañ ko war a yéegal ba ci kaw doj wu kawe ñu sànni ko ba noppi fab ay doj xalabaat ko niñ ko defe woon ci niti Luut ndax li suñu borom wax ni wa ma hiya min az-zaalimiina bi ba'iid. danañ ci jàng ba tey défendre gan. xisab Luut danañ ci déggee danañ ci jàngee bindub ni gan dañ ko war a teral
dañ ko war a aar dañ ko war a défendre ci lépp lu war a jëm ci moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku taral la mbirum gan ba wax na ci ab xadis bu wér ni képp ku gëm yàlla gëm bés penc nay teral gan. kon teral gan ak aar ko teral gan jàng nañ ko ci xisab Ibrahim, aar ko it ak teral ko jàng nañ ko ci xisab Luut boobu di taxawal foofu dersi bi te xam ne it ni li ñu ci jànge jamono bu ne nit mën nañ cee jànge lu ko ëpp, waaye dañuy nettali xissa yi ci ni ko borom xam-xam yi waxe ngir bëgg nit ñi amul jotu dem ci téere di ko liir ñu mën koo déglu ngir mën koo jariñu mën cee am ay xalaat. di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg, defal nu ak topp, defal nu ak jariñu. di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.